بسم الله الرحمن الرحيم. هذه قصيدة تمدح القرآن الكريم. ريك خادم بالفت مكوت دنيا للبوري الله جهت موي قرآني بوكو بوليك لنين دجم بغنغا أم رحمة الله مانغا أم رضواني limu lambo di leer gu mat dana nital kep ko xamni mom nga def ilimani liko may dole jox ko leer gi mu andal tax mu lotal kuy jinde ma insani modi lim bayiko ci yalla tawajjul and ak manki ñubla day santani suñu koy jang waajo xam lamu lambo xol ba day ti ta and ak ashjani kep ko xamne da xamul lamu lambo man nako deg boole ko waxtani waye ab jambu xam boromam ba agal xamne moy yalla xamne moy rahmani ab xolam xam borom bi xam lamu lambo lepp don ay ajaiban kimtani man ta xam alquran ba nopi di xolat am ke mam ndaxte lola moy ta xani bamu wacce batay amul kenn kuy wax ben muy nit ku sob di jaay cheytaani dafa lotal binde fi ken manu ci wax lu ni mel mu kufar na koy insani dafa lotal ci aya ak saare cey rot namuri mo ta anando day daani ku ca wut ndox sa ndox ma sel na nanal ku ca mostuti dootu laaj fu mu naani akama bëgg waaja def ko imaamam di ko niito fi sirri wal i'laani akama bëgg waaja def ko limaamam di ko niito fi sirri wal i'laani képp kuñ woo ci alquran na nga jub gaaw képp kuñ woo ci alquran na nga gaaw ñëw soo bëggee am maalim alqurani téere boo xam ne aw xaraf wu ca nit wax fukku lay am tiyaaba bil ihsaani téere boo xam ne mooy sa eskale ëllëg waaja koy jàng raw na fil aqraani moom dafay ramm ay ñoñam bala ñooti daaxil alxamri noonu wasta jinaani akama bëgg waaja toog di ko jàngal nit ña muy leer gu mag fil awtaani ku ca mos tuuti mos ngalal ku ko xas mos mën a too mos lu dul lu lay jilimbaani ku ca mos tuuti mos ngalal ku ko xas mos mën a too mos lu dul lu lay jilimbaani neex na ci xol te neex ci nopp te sooful soo ko dee jàng day wéral liimaani yàl na buur def ko muy lanuy ramm tamteel def ko ak leer mu dàq sun cheytaani wa salaatun ala nnabiyi lmuqafa wa kada al aali téere bee kiimtaani.